bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. suratul furqaani Makka la wàccee. tabaraka alladi tabaraka barke na barke yàlla rek moo ko def ku dul yàlla dañ la koy tuddee waaye barke woo barke mooy ki ko am ba di ko joxe nga xam ne da ngay jox nit sax mu am barke waaye kiñ jox moom barke wut mu ne tabaraka bari na yiw wala nga ne barke na allazi yàlla mi nga xam ne nazala wàccee na alfurqaan alquran ala abdi yi ci jaamam li yakkoona ngir mu nekk nazaran di aji waar lil alamin ci bindeef yi allazi yàlla mi nga xam ne la woo ñeel na ko mulku samawaati moomel ak asamaan wala deg suuf walam yettaxis yàlla jàpput wala den doom walam yàkkut nekkut la woo ñeel ko sharikun aji bokkaale fil mulki ci nguur gi wa xalaqa bind na yàlla kulli shay'in lépp lëf fa qadarahu mu xereñe ko taqdiran ak xereñe wa taxasu jàpp nañ min dooni yi la dul yàlla aliyatan ay yàlla yoo xam ne laa yaxluquuna binduñu shay'an tos wa hum ñoom sax yuxlaquuna def na bind leen wala yamlikuuna moomuñ li anfusihim daran genn lor wala nafaan du caageen njëriñ wala yamlikuuna moomuñu na mawtan dee wala xayaatan du caageen ak dekki ak dundu wala nushuran du caageen ak dekki moomuñu ko ñooñu nekkuñu yàlla wa qaala wax na lazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ñu ne in haada déet lii illaa ifkun dimbali na ko ali ci loolu xawmu nit aaxaruna ñeneen ñu ne kii day nar rek ut ñeneen ñu koy dimbale ci fen wi su waxee ñu ne dëgg la faqad jaawo ñooñu day indi nañ zulman ak tooñ wa zuran ak i nar wa qaalu ñu nga naan asaturul awalin seen imaam yi jëkk yi la iktataba da koo bindalu fa ye moom tum laa dañ koy dicté ali ci moom bukratam suba wa asilan ak ci ngoon day làqu ñu koy dicté mu ñëw naan yàlla ma yónni alquran wàcc na kul waxal ne dee wallahi ansalo wàcce na ko la si yàlla bi nga xam ne yàlla mu moo xam sira li nëbbu fi samawaati wala ardeg suuf innahu yàlla kaana nekk na gafuran di aji bale rahiman di aji yëram wa qaalu ñu nga naan maa li hada rasul loog bi yonent kawteef est-ce que bi yonent boo xam ne boo demee ci marché taseeg moom boo lekkee mu lekk kii nu muy nekkee yonent maa li hada rasul yaakulu muy lekk taama ñam wayam si muy dox fi la saqi ci jëbi la laa woon si la te wàcce fa ali ci malakun malaaka rek fa yakkoonu mu nekk nasran di aji waare maa waa ànd ak moom aw yulqa wala defi sani lii com kan sun koom ba mu oomal ba du soxla marché bi aw takkun wala nekk la wañel ko janatun tool yaakulu muy lekk minaa ci tool ba te du liggéey wa qaala wax naa dalimun way tooñ yene in tattabi'una den ngeen di topp illa rajulan lu may waajoo xam ne masxuran ku ji jabar la undur seetal kayfa daraboo naka ñu saddee alam salaay léeb fa dalloo réer nañ fala yastati'una duñu mën a jub mukk sabilan ci wenn yoon tabaraka bari na yiw lazi yàlla mi nga xam ne insha bu ko neexee jaala mu def la ke ñeel la xayran yiw xayran lu gën min zalika ci li ñu wax ñu ne mooy lan mu ne jannatin aljanna joo xam ne tajri dina daw min taatiha ci suufam alanhaaru yël yi yent waaye jaalu mu def la ke ñeel la qusuuran ay ngendi ballu fi nekk kaddaba weddi nañ bi saati ci bis penc waate naa xare nañ li man kaddaba ñeel ku weddina bi saati ci bis penc saayiran aw lakk iza raatum bu fekkee gis na leen gis nga leen bu fekkee gis nga leen min makaanin ci béréb baidin bu sori buñ fa séenee safara sa iza raatum bu fekkee gis nañ ko rek ci béréb boo xam ne bu sori la moom safara samiu ñu dégg laa ñeel ko taxayuzan ak yëngatu ak a mer wa zafiran ak i hajjat wa iza ulqu ndem sa neef na leen fiyaa ci safara makaanan béréb dayiqan bu day ji xat muqarini ñu di ñu lënkalee kenn ku ne ak keneen ki ñu boole leen takk sani safara daaw ñu woo hunaalika fa wale suboran mbugal laa tad'u bu leen woal yow ma tey suboran mbugal wala musiba waahidan muy benn wa da'u waleen suboran musiba katiran mu bari qul waxal ne azalika ndax mbugal moomu xayrun moo gën am janatul xuldi wala aljanay béel lasi ji nga xam ne waida da lef na ko muttaquuna way ragal ñi yàlla kaana nekk lawum ñee leen jazaan muy pay wa masran ak muj lawum ñee leen fiyaa ci aljanna maa yashaa'una du leen neex xaalidina ñu di way sax foofale kaana nekk na loolu ala rabbika war sa borom waadan abdal la masulan buñ koy laaj la te dina ko joxe léegi bàyyi na loolu mu ñëw ci benn mashhad ci mashahidi yawm alqiyama moom la nar a jeexalee darsom bi nee na yonent bi bàyyi ma ak ñi nga xam ne ñoo ma sàkkal moroom bàyyi ma ak ñi may weddi loolu bu ko alquran daan wax dañ naan Muhammad de léegi mu dof ndax yàlla am jàng ma naan bàyyi ma ku ko téye ba yàlla naan zarni wal mukaddibin
mu ne waaye bàyyil rek bés dana ñëw danaa fang ñépp ñu daje ci benn béréb te képp ku daawul jaamu yàlla ka nga doon jaamu te duwut yàlla wala la nga doon jaamu te duwut yàlla danaa ko indiwaale fanga ko su ko defee ma njëkk a laaj kooka ne ko mo yow ndax yaa réeral ñi ñépp ne nañ la jaamu yow yaa man nangam ak ki nangam ndax yaa ko waxoon wala boo par hasard dañoo réer rek waaye kenn réeralu leen su ko defee kooka ne yàlla yaa sell xam nga ne yow day ku tol ni yow kenn du sakk keneen muy nekk yàlla yow kay ñii da nga leen jox ay xéewal ci àddina xéewal seeni baay ñu bew fàtte la fàtte alquran fàtte la tudd ba naraal ku tey rek kon ki nga doon jaamu te duut yàlla loolu lay wax yàlla ne waaw gaañu lu ngeen ci xam waa ji day weddi na ñii ngeen doon jaamu day weddi nañ ko ñu ne tekk nag duñ mën a walbatiku duñ mën a soppandiku duñ am ku leen di dimbale dootuñ mën a wax yàlla ne kon tooñ ngeen ma ku ma tooñ nag tey dinaa ko masal mbugal mu mag loolu lay wax ne wa yawma yaxshuruhum fàttalikul bés ba dana mu fanga leen wa ma yaabuduuna ak lépp luñ doon jaamu min dooni laay tuddul yàlla fa yaqulu mu ne antum mu ndax yéen adlaltum yéen a réeral ibaadi sama jaam yi haawulaay ñii am hum wala ñoom rek dalloo ñoo réer sabila yoon wi qaaloo ñu ne ko subhanak sella ñeel na la maa kaana nekkut yen baxii di yàlla lanaa ñeel nu an nattaxisa ñuy jàpp min doonika lu dul yow min awliya ñuy méngoo sunuy mbir walakin waaye yow kay mataatahum xéewal nga leen wa abaahum ak seen bàyya xataa nasoo ba ñu fàtte zikra alquran wa kaanoo ñu nekk xawman diw nit booran ñi di way alku faqad kaddabukum weddi nañu leen yàlla ne mu ngoog weddi nañu leen de bi ma taquluun li ngeen di wax fa ma tastatiuun du ngeen man sarfan soppandiku wala nasran kenn mënul jóge ci jotaay ba te kenn du dimbale kenn wa man yadlim ku tooñ na minkum ci yéen nu diqhu nu mosal ko aadaban mbugal kabiran mu daay ji màgg wa ma arsalnaa yónni wuñu masunoo yónni it qablaka lu la jiitu min al mursalina ci ñuy yónni illaa innahum lu mooy ñoom la yaakuluun dañ daan lekk taama ñam wa yamsuuna dañ daan dox fi laswaaqi ci marché yi wa jaal naa def nañ baadakum lenn ci yéen fitnatan muy nattu li baadin ci ñenn ña atasbiruun ndax da ngeen muñ su ngeen muñoon day ñu fay leen wa kaana nekk na rabbuka sa borom basiran di aji xam loolu صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا مولانا رزقنا من الشاهدين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم انصرنا اللهم إنا نعوذ بك من الفتن والفوضى نعوذ بك من الفقر والجوع والجدب أجرنا من النار يا مجير أجرنا من النار يا مجير أدخلنا الجنة مع الأبرار ارحمنا يا أرحم الراحمين اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وكفر عنا سيئاتنا إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين تقبل منا عباداتنا اغفر لنا ولجميع المؤمنين اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانسانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم buur ne bokk na ci ñaaw seen ñaawteef ya ak lan mooy mujjug loolu
mu ne wa qaala wax na alladina ñi nga xam ne laa yarjuuna yaakaaruñu liqaana dajeg nun yaakaaruñu wala wóoluwuñ ne danañ dajeg yàlla ñu ne law laa unzila te wàcceef alayna ci ñun almalaikatu malaaka ya nu gis leen aw nara wala nu gis rabbana sunu borom mu ne laqad istakbaru rëylu nañu fii anfusihim ci seen bopp rëylu nañ ci seen bopp maanaa gis nañu daal seen bopp waataw ñu jéggi dayo utwan jéggi dayo goo xam ne kabiran aji mag la ndax nit ki buy rëylu da waru ko sax waaye su ko defoon ak moromam nu mën ko dégg waaye bu ko defee ak ki ko bind kon kooku dafa jéggi dayo buur na yow ma yaraw na wante bés ba danañu gis almalaikata malaaka ya su kerogee dana nekk bés bu du neex bala bushra keroog day déet mbég yow ma idin keroog lil mujrimin ñeel def kati bàkkaar ya keroog day mbég du dajeg ñoom wa yaquluuna ña nga tiit bay wax naan xijran lii na nekk ak tere mahjuran guddi gu ñu tere maanaa yann yàlla musal ñu ci loolu loola la ñuy wax naan xijran mahjuran muy nit koo xam ne dafa dajeg ab safaan bëgg yàlla xajjal ko wala mu tere ko loola buur ne wa qadimna yegg nañ mooy ñibbi nañ rek ñibbi mooy ku nekk de yegg ci li nga doon liggéey ila ma amilu ci la liggéey nañ ko min amalin ci jëf fa jaalnaahu ñu mujjël seen jëf jëndem amuñu woon taqwa habaan dipp nda mansuuran bu ñu wisaare asxaabul jannati nitu aljanna ya nag yow may sin keroog ñoom xayrun ñoo gën mustaqarran ci saxuwaay wa axsanu ñoo gën a rafetit maqilan ci kendal bàyyi na ñooñu waaye bàyyeegut mashhad min mashahidi yawm alqiyama yawma tashaqqaqu samaau uqbata ibnu abi muhitin dafa nekk woonu xaritu umayata ibnu xalaf mu topp ko nag mu topp umayata ibnu xalaf umaya di ko digal aw ñaawteef ak ay yu bon ba uqbata mas na fekk yonent baa ngi julli mu joggi ci loosam bee ay bëtam di bëgg a génn lool nag la alquran di wax ne waaye dana am bés boo xam ne dana rëccu loolu dana rëccu lu taxoon muy ànd ak umayata ibnu xalaf bee di ko def ab xarit ba mu di ko dugal ci lii moo tax mu ne yow ma tashaqqaqu bés ba dana xotteeku samaawu asamaan bil ghamami ak i niir yi ay malaaka di jaar ci asamaan si di xotti niir yi di ñëw wa nuzila wàcceef al malaikatu malaaka ya tanzilan ak wàccee ñoom ñëpp ñuy ñëw bu kerogee al mulku nguur yow may sin keroog alxaqu ga nekk dëgg li rahmaani ñeel na yàlla wa kaana nekk na keroog yow man di bés boo xam ne asiran aji jafe la mu alal kaafiriin ci yéefér ya de waaw ki doon tooñ nag nu muy mel mu ne wa yawma yaaddu ak it bis boobu day nekk bis ba dana matt azalimu uqbata ibnu abi muhitin mooy aji tooñ mooy uqba ala yadayhi ci ñaari loxoom yaqulu ma nga naan yaa laytani yellante man day ittaxastuma jàpp maa rasul ànd ak yonent bi sabilan ci yoon yaa waylata toskere ñeel na ma laytani yellante man day lama taxis jàppuma fulaan ndax alquran bëggula tudd umayata bëggula tudd ki nga xam ne mooy umayata ibnu xalaf seexlu na ko moo tax mu tuddee ko fulaanan diw mooy umayata ibnu xalaf mu ne uqbata nee na keroog yellante duma jàpp umaya xalilan muy xarit ndax mooma xiir may lor yonent bi ak di weddi bali di ma dal moom ndey moom umaya laqad addalani réeral na ma ani dikri walis alquran baada is jaani gannaaw bu mu dikkalee ma
wa kaana nekk na cheytaan xazulan di toroxalaakoon di géccalaakoon lil insaani ci nit. bokk na ca seeni ñaawte ba tey mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi alquran ci seen gannaaw yi gannaaw. mu ne wa qaala wax na rasulu yonent bi ne yaa rabbi yàlla yaa rabbi yow sama borom inna qawmi naka samaw nit day ittaxasu jàpp nañ haza alquran mahjuran mu di lu ñu bàyyi, mu di lu ñu tong, mu di lu ñu bàyyi daal. wa kadalika naka noonu jaal naa la ñu def li kulli nabiyin ñeel bépp yonent defal nañ ko àdduwan ay noon minal mujrimin ci defkati bàkkaar yi. kon loolu warul la métti, yonent bu nekk am na ay mujrimuun yoo xam ne ay noonam la ñuy doon. wa kafa doy na bi rabbika sa borom haadiyan di aji jubal wa nasrante yaa ji dimbale. wa qaala wax na ladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ mu ne lawlaa nuzilatee wàcceef alayhi ci yonent bi alquran jumlatan muy jumla mu di lu ñu boole waxidatan di benn yoon. waaye bu tey aw saar ñëw bu ëllëgee ñu ne am na aaya bu wàcc te ñu wàcce ko benn yoon rek mu xam ko. waaye yàlla ne yonent bi kazalika naka noonu nu koy wàccee ndànk ndànk day noonu lan jublu ca li nu sabbita ngir nu saxal bi ak alquran fuadaka sab xol. ndax boo demee bay bëgg a jaaxle ci masala wala mbir aaya wàcc ne fii ngay jaar noonu lañ koy defee ndax ñu saxal sa xol. warattalnaahu loola it moo tax ñu bàyyi ngeen di ko jàng tartiilan ak jàng. tartiil mooy jàng boo xam ne dafay ànd ak appliqué tajwid bi madde yeeg shidda yeeg idgham yeeg xunna yeeg yëpp da nga koy indiwaale ko koy tartiil. ndax bu ñu wàccee lu bari benn yoon ngeen di yokkat, wante bu ñu wàccee benn aaya wala ñaari aaya da ngeen koy jàng settantal ko tartil ko balaa beneen a ñëw. ak it yow mi nga xam ne yaa amoon ak jaaxle su aaya ñëwee wàcc wax li ñuy àttee loolu dina saxal sa xol. te ñoom itam léeg-léeg ñu indil la ay caaxaan ñoom yéefér ya wala ay léeb, su boobaa ñu wàcce benn aaya mu raaf loola. moo tax mu ne wala yaatuunaka duñu indil la bi masalin ci wenn léeb illaa ji naak lu may ñu dikkee la bil xaq ci dëgg wa axsanu ñu indi lu gën a rafet tafsiran ci mpiri. yéefér yooyu nag allazina ñooy ñi nga xam ne yuxsharuna def na fanga leen yawmal qiyam ala wujuhim ñuy dox ak seen xarkanam ila jahannama ñu jëm ci safara. ulaayika ñooñu charrun ñoo yées makkaanan ci béréb wa dallu ñoo gën a réer itam sabilan ci yoon. ba tey mu bëgg a nettali tuuti ci xissa yi lenn ci ay xeet yu dawe woon nañu ba ñu weddee seen yonent fan la ñu mujj ak seen borom. mu ne wala qad aataynaa joxoon nañ Musaa alkitaaba téere wala alkitaaba téere ba ulamaul bayaan ne aljikon aadiyun dikri la bokk na ci turi alquran alkitaaba ñu xam ne mooy téere ba jóge woon ci yàlla. kon aljooju loolu lay jëriñ. wa jaal naa ñu def maa wànd ak moom axaawu mbokkam ma Haaruna waziran muy jaraafam mu di ministre am di ko dimbale. wa qul naa ñu wax ñoom ñaar ñeel leen ni izaba dem leen ilal qawmi jëm ci nit ña alladina ñi nga xam ne kaddabu weddi nañu bi ayatina ci suñu alquran fa damarnahum ñu alag leen tadmiran ak alag. gannaaw ñooña wa qawma nuuxin niti nooxin ñëwoon nañ fi waaye ñoom it lamma kaddabu ba ñu weddee arusula yonente ye day agraqnaahum labal nañ leen wa jaalnaahum ñu mujjal leen ayatan ñuy kawtéef li naa si ñeel nit ñi waatadnaa ñu xare mooy waajal li zalimina ñeel ñu way tooñ yi adaban bugal moo xam ne aliman aji metti la mu. gannaaw ga wa aadan nitu aat ak samud wa asaaba raseek nitu Shuaybu ya ñooy waa teen ba wa quronan ak i maas yeneen yoo xam ne ñëw nañ fi bayna zalika diggante ñooñu katiran ñu bari lañu. wa kullan képp ci maas yooyu ba ñu weddee darab naa sadd nañ la woo ñeel ko alam sala ay léeb. wa kullan képp ci maas yooyu ba ñu weddee tabbar na alak nañ leen tatbiran ak alak.
buur ne wala qad ataw dikk nañu it ñoom Quraysh ñoom waa Makk ñoom julit ñi ñoom xeetu Muhammad dikk nañu jarut ñu leen di waar naan ñi alag nañ leen ñoom ñëpp dem nañ ba taxaw alal qaryati ci dëkk ba lati ba nga xam ne umtirat tawaleef na ko matara saw i taw bu bon ba te mooy Sadum muy nitu Lóotu ya kon war nañoo gis li ñu waaroo buur ne afalam yakunu ndax nekkuñ yaraw na haa di gis ko ballu fi nekk kay gisoon nañ ko waaye kaanoo nekkoon nañ laa yarjuuna duñu yaakaar nushuuran ak dekki bokk na ci seen jëf ju bon jëba tey wa izaa raaw ka ndem gis nañ la in yattaxizuunaka déet ñuy jàppala duñ la teg yonent de waaye déet ñuy jàppala illa huzuwan lu may nga nekk di ku ñuy yejji ñi nga naan haada alladi baasa allahu rasulan ndax kii la yàlla yónni neb yonent la waaye buur ne in kaada naka jage na li yudillu naa di réeral ñu gaañu ne su fekkee moom la yàlla yónni it day xaw na noo réeral an alihatina wali sun yàlla yi maanaam ku dox seen digganteeg seen xërëm yi ñuy jaamu rek yaa leen réeral bañ bàyyi seen yàlla ñu ne kii de la yàlla yónni ñu ne moom de waaye xaw na ñoo réeral ba ñu bàyyi suñu yàlla yi law laa an sabar naa suñu muñuloon dey ci jaamu xërëm gile alayha ci yàlla ya kon fekkoon na mu teqale ñu ak yàlla ya buur ne fa sawfa yaalamuuna xalsa nañoo xam nag xiina yaraw na waxtu wa ñuy gis al azaba mbugal ma xalsa nañoo xam man adallu kan moo gën a réer sabilan ci yoon ci kii jaamu xërëm ak kii jaamu boromam buur ne arayta ndax dooma solo yow yonent bi nit koo xam ne li ko neex rek yàllam man ittaxasa ku jàpp na ilaahu yàllam hawaahu muy bànneexam rek kooka ndax bu ma ko jàppee ëllëg yow yonent bi yaay nekk wakiilam di ko garanti wala déet doo ko mën avant ndax yow takkunu ngay nekk wakiilan di wakiilaale yi ci kooku doo ko mën am tax sabu wala dangaa jortu ne ñoom dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañuy dégg di gis dama ragal ne dégguñu gisuñu xamuñu anna aktarahum la gën a bari ci ñoom ngaa jortu ne yasmauna dañuy dégg aw yaqiluuna wala ñu am xel de wallahi in hum déet ñoom illa ka la naam lu may ñu ngi mel ni juru kër gi ballu fi nekk hum ñoom adallu ñoo gën a réer juru kër gi sabilen ci yoon ndax jur gi moom amutam xel waaye ko am xel nag di raisonner comme ko amulam xel kon juru kër gi lay tane bàyyi na loolu mu ñëw ci ay zawahirul kawniya ay mbir yoo xam ne dafa feeñ te doomu aadama mën na cee xool ba tegtaloo ci amug yàlla ak xéewalam yoo xam ne dafa bari loolu lay wax ne loola boo ko seetloo alam tara ndax gisoo ila rabbika jëm ci sa borom kayfa madda naka la yàlla tàllalee adilla keppaar gi gisoo doomu aadama mënoon na xalaat ci boromam rek bëggam ko gëm goo xam ne gu dëgër la te fekk sax kenn du la ko tegtal yaay xool yàlla rek ci li mu bind mu ne xoolal boo génnee ci naaj wi nga taxaw nga xool sa ker gi yàlla moo ko tàllal teg ko ci suuf ndaxam walaw shaa bu neexoon yàlla la jaalahu mu def keppaar gi saakinan muy aji dal ci benn béréb du màgg léegi nag jant bi it su ma jaal naa ñu def shamsa jant ba dalilan muy tegtal alayhi ci keppaar gi fu jant bi far keppaar gi far ci beneen boor ba waaye doo yëg lu mooy bu guddi jot keppaar yëpp ñun yàlla ñu téye leen maasale leen ñu dal di booloo moo tax mu ne su ma qabadnaahu topp ñu ngëpp keppaar ilayna mu jëm ci ñun yàlla doo xam fan la yàllay denc naaj bu waxtu woowaa keppaar gi it bu koy jël doo xam fan la koy dugal qabdan ak ngëb lañ koy ngëb goo xam ne yasiran gu yomb la ndànk rek doo yëg ndànk rek jant bi dem rek lépp dal di maase nekk keppaar ñu téye ko doo déggam riir doo dégg ak yëngu kookoy qabdan yasiran wa huwa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne jaala def na lakum ñeleen layla guddi libaasan muy koddaay bari na ay mbir yuy xew ci guddi su noroon a xew bëccëg rek du baax waaye maa ko def muy koddaay wa naw ma def nelawit subbaatan mu di noflaay waxtu woo xam ne dama ji dana am lu ko jot loo xam ne nelaw rek moo ko mën a faj ci moom sabtu ci luga al arabiya mooy dog
sabtu moo di ak dog boo gisee ñu wax ko subaatan noflaay ndax moom dafay dog coono ba moo tax ñu koy firee noflaay wa jaala mu def naara bëccëgi nushuran muy waxtu woo xam ne dañ ciy tasaaroo ñi kër yi ñi wuti wërsëg ñi dem fu nekk ndax fi ñuy mën a dem ci bëccëg mënuñ faa dem guddi mu ne loolu itam samay xéewal rek la su ma neexoon ma defal leen layla sarmadan ila yawm al qiyama su boobaa it du ngeen xam ana jan yàlla mu leen indil bëccëg bu ngeen di dem wa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne arsala yónni na riyaaxa ngelaw ya bushran ñuy bégle akub taw kalimatu riixu bu ko yàlla tuddee def ko jamaa def ko jamu rek xéewal lay indi waaye riixu bu nekkee mufrad rek ay musiba lay indi waxtu wu riixu nekkee mufrad nar a indi lu baax rek fokk yàlla naatal ca lu mel ne riixin tayiba waaye bu loolu amul rek riixu moom sarsarin atiya lay àndal kon buy mbooloo yërmande la buy mufrad musiba la lu may ñu naatal ca bay ni yedday rahmatihi ca kanam yërmandeem yàlla amuti loxo wa anzal naa ñu wàccee mina samaay ci asamaan maa ndox taxuran moo xam ne laabalaakoon la dana laabal sobe dana laabal dënn bi maritam ndox la moo xam ne dafay setal xamoo ne ndox mi nga xam ne sax day jógee ci asamaan bu ko doomu aadama mënoon a téye balaa moo laal liggéeyi doomu aadama dafay daal di mel ni acide ci xeeti mën a setal tax na ñu bari ci ndox yi ñu di ko jëfandikoo muy eau de Silé yi moom lay nekk balaa muy laal jëfu doomu aadama yi mooy seen weñ yeeg seen ndab yi moo tax mu ne maa am taxuran boobu jógee ci asamaan ndox moomu nag li nuxiya dañu bëgg a dundal bi ci moom baldatan réew ak suuf maytan bu dee suuf soo xam ne dafa deewoon ngir ñàkk taw suuf soo xam ne dafa deewoon ngir wawaay bu yàgg suñ ci wàccee ndox doo yëg lu may mu dal di dund wa nusqiyahu ñuy nandal ndox ma mi ma xalaq naa ci li nu bind ñan lañ ciy nandal ci ndox ma anaaman juri kër gi wa anasiya ak nit ña katiran yu bari ba bu amul rek ñëpp dal koy yëg kon nag man yàlla def naa lu yelloo naa ñu sant ma ci topp ma te it téere bi leeral na ko wala qad sarrafnaahu teqale nañ ko baynahum seen diggante li yadakkaroo ngir ñu waaru waaye fa aba bañ na day aktara naa si gën ja bari ci nit ñi bañ nañu illa kafuuran lu may ñu nekk di way weddi kon nag ñu baleen ca loola bu ñuy dajeeg seen borom yàlla ne walaw shiinaa suñu neexoon la baas naa kon ñu yónni fi kulli qaryatin bépp dëkk naziran yonent dëkk bu ne mënoon naa fa def benn yonent waaye defuma ko yonent bu ne ci xeet wu yaatu laa koy def kon buñ la toppalit nag duwul ne da ngaa manki ci ñoom la fala tuti bul toppal kaafirina yéefar yi wa jaahidhum na nga jihaar ak ñoom bi jihaadan jihaar boo xam ne kabiran aji mag la ki nga xam ne jaasi moo koy jubbanti nga jihaar ko jaasi waaye ki nga xam ne itam aw lamiñ la ñuy jihaareeg moom nga dagge santeeg moom bi dëgg feeñ waaye daal na nga jihaar ak ñoom jihaar joo xam ne ju mag la bàyyi na loolu waaye jógagul ci dalailu tawxid luy tekku benn yàlla ak kattanam ak luy tekki ne xéewalam lu màgg la ci doomu aadama luy tekk ne teraangaam itam lu rëy la ci nit mu ne wa huwa yàlla allazi soo ko xamul mooy buur bi nga xam ne maraja tàllal na mu albahrayni ñaari géej gii dafa wex xatt dex gi neex bay tem-temi mu ne haza dex gi moom azbun aji neex la furaatun aji tem-temi la wa haza géej gi nag milxun xorom la ujaajun am ngañ la wa jaala def na baynahuma seen diggante fa ñuy daje barzaqan ab digale wa xijran ak tere mahjuran guddi gu ñu tere ba nga xam ne ndox mu neex mi du mën a yàq mu wex mi mënul yàq mu neex mi te ñu ngay daje mu def foofu xijran mahjuran wa huwa yàlla moomu allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na mu minal maa'i ci ndox basharan bindef yëpp ci ndox la ñuy jóge ndox moomu nag bu yàggee fa jaalahu mu def ko nasaban mu di askan
kii jógee ci ñee kii jógee ci ñee mu di askan wa sihran ak goro kii daldi am ak ngoro ca xeet wale am fa jabar askan wi dem ba foofu su ko defee jote googu daldi indi ak bokk daldi indi ak jàppante xam nga ne kon wa kaane nekk na rabbuka sa borom day qadiran di aji attan wa yaabuduuna terewul ñu ngay jaamu min dooni laay lu dul yàlla maa loo xam ne laa yanfaahum du leen jëriñ wala yadurruhum du leen lor ko jaamu ku dul yàlla perte nga ndax kooku ni yow rek la wala nga tane ko bu fekkee du doomu aadama yaa ko tane ndax yaa ko ëpp xel buy doomu aadama ni yow yéen a yem ndax moom ma ngeeg soxla yu fajuwut yu yaa ngi ko yore ma ngi feebar bu wérul yu itam am nga ko wa kaana nekk na li alkaafiru yéefér zahiran di aji feeñal ak weddeem zahiran di aji manifeste ak weddeem zahiran du faale ala rabbi ci boromam yow nag wa ma arsalnaaka yónni wuñ la ila mubashiran lu may nga nekk koo xam ne da ngay béglee ak li ma la yónni wa naziran ngay aji xuppe kum nangu rek qul na nga wax nit ñi ne ah sama baat day ca kaw waxuma ne man Muhammad ñëw leen topp ma bayal ma wala ñëw leen topp ma goral ma sasuma itam kenn teguma kenn len kon nag ku toppul yàllank waaye teguma leen lu diis moo tax buur ne ko qul waxal ne ko ndey ma asalukum laajuma leen alayhi ci topp gi min ajrin benn yool illa man shaa lu mooy ku mu neex rek mu ñëw ànd ak man an yattaxisa mu jàpp sabilan aw yoon ila rabbihi bu jëm ci boromam woote jëme ci yàlla noonu rek lay sellee benn di jàng mu ne waaye boo ma ne kenn du la sartal fooy féyeeti fa la neex la kon maay sëriñ bi koy jàngal naa la xam nga nooy jaamu yàlla bu la neexee duñ giseeti ndax man nga demal féeyi rek ndax bu ma la jàngalee féey nga man féeyi woo kon féey mi du am njëriñ da ngay féeyi ndax bu ñuy dajeeg yàlla fekk defoon nga dara waaye boo continuer di dama topp mu di ak taalibe ba faw mu ne du sotti kon loolu lay wax ne laajuma ci dara kum neex rek nga ñëw nu ànd ila rabbihi sabilan su fekkee nag dañu yaakaar ne boo defee loolu aman na ñu duñ la fonkati wala duñ la joxati te kon doo dund yàlla ne wa tawakkal sukkandikul rek alal hayyi ci yàlla mi dund lazi mi nga xam ne laa yamuutu du dee wa sabbih nga sellal bi hamdi ci cantam wa kafa doy na bi ci yàlla xabiran daa ji dañ kump bi zunubi ibadihi ci bàkkaaru jaam yëpp yàlla xam na ko allazi yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa bind na mu samawaati asamaani wala ard ak suuf wa ma baynahuma moo bind li ci diggante bi fii sittati ayaamin ci juróom benni fan rek su mastawa mu daal di yéemu alal arshi ci arash muy bés bi nga xam ne ci lay noppalu donte sonnut ndax wax na feneen ne ma massana min luxub noppalu ba ma ko bindee juróom benni fan benn bi mu bàyyi ko itam nee na sonn ma waaye yéen lay jàngal organisation rek arrahmanu kooku mooy yàlla soo koy laaj fas al laajal bii ci moom xabiran ki ko xam ko iza qila ne waxeef na lawum ñeel leen nag ne usjudu sujjóot leen li rahmani ñeel yàlla sooy julli na nga jaamu sa borom xaalu ñu ne rahmanu day bari na ndax ba ca yaman laam ba ca Sham ma rahmanu kan mooy rahman ñun xamuñu ko de ana sujudu ndax dañuy sujjóot rek li ma tamuru naa ngir li ñuy digal sa wax ji de duñu ko tax a def bu fekkee waxam ji taxul leen koo def xanaa kon bañ nañ wa zaadahum kon wax ji dolli na leen nufuuran ak fañ ak daw allahu akbar buur ne tabaraka barke na te mooy bari na yiw waxoon nañ ci darsu démb bi ne wolof dafay faral di wax ne diw borom barke la waaye njumte la barke yàlla moo ko am xam nga ki am barke mooy kan mooy ki nga xam ne da nga koy jox nit bañ ne am na ko waaye ki nga xam ne dañ la koy jox kooku amuloo ko moo tax mu ne tabaraka barke na allazi yàlla mi nga xam ne rek jaala def na fi samaay ci asamaan burujan ay ngunu mooy béréb yi nga xam ne biddiw bu nekk ci lay jaar weer wi kenn ci biddiw yi la dalluñ bi kenn ci biddiw yi la zahratu ak niptu nag yi ci des bari nañu kenn xamul seeni tur xanaa yu mag yi rek la ñuy tudd ku ci ne nga am burju boo xam ne ci ngay jaar
su ko defee suuf si it ci biddiw yi la mu ngi jaar ci burjoom. moom burjoom ma ngi koy jeexal ci 20 waxtu ak ñeent yu nekk mu daal di wër bi jant bi benn yoon. gis nga weer wi moom wër bi muy wër ànd ak suuf si di ko wër jant bi moom weer wi moom ma ngi koy jeexal ci 20 fan ak juróom-ñett mu door a nekk weer nga gis mu nëbbatu tuuti dal di génnaat ci lay dëgg burjoom. gis nga dalluñ bi moom daanaka daf fi nekk tuula sana bu ko jeexalee moom it bu jeexalee burjoom bi moom dalluñ bi muy najmu wala suraya bu jeexalee burjoom ci diirub daanaka mën nga wax ne ñetti weer ak tuuti mu daal di nëbbatu 20 fan tàmbali di génnaat moom it noonu lay jeexalee burjoom. biddiw yëpp boo ko doon jàng tey benn par benn yi nga xam ne looluy seen fànn biddiw bu ne mën ngaa xam ana ban temps lay wër ba jeexal burjoom. yàlla ne loolu itam geneen fànn la waaye gu yaatu la sell ñeel na yàlla mi nga xam ne moo def ci asamaan loola. wa jaala mu def fiyaa ci asamaan siraajan kandiye lamp baatu tubaab la wala fii dëgg mooy kandiye. kandiye boobu nag nga xam ne mooy jant bi nga xam ne dafa am leeru boppam am ay waltu yu bari di tàkk yàlla moo ko ci def. wa qamaran mu def weer wi nag weer wi moom du siraaj gis nga mu niiran la wax dafay leeral. weer wi niñ ko tuddee weer la weer amul leer waaye ba ci janab lamp leer gi dellu si kon weer wi amut ak leer waaye su guddee leeru jant bi comme ñun jant bi suuf si walbatiku na ba maskanu jant bi ba gisatuñ ko ñu ne sona weer wi moom ca kaw la nekk maska wuñ ko ceeñeeri jant ba dal ca weer wa mu delsi ci ñun leeral ñu kon nag wal qamara muniira. wa huwa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne jaala def na layla guddi wa naar ak bëccëg xilfatan ñuy wuutu wante. xam nga loolu day tax doomu aadama du yokkat bu fekkoon ci benn bëccëg la ñuy dund fekkoon na ñu sonn ci nii te duñ xam fu ñu jëm. bu fekkoon ci benn guddi la ñuy dund fekkoon na ñu yokkat ci nii te duñ xam fu ñu jëm ak ku koy faj waaye mu def ko muy wuutu wante boo sonnee ñu ne boo ëllëgee ma def nangam boo ëllëgee ñu defaat nangam boo ëllëgee nangam dikk muñal ma ba ëllëg ñu def nangam mu ne maa ko def rek muy wuutu wante ngir bañ ngeen yokkat li man araada ñeel ku bëgg na an yazakkara mu waaru ci loolu aw araada wala mu bëgg a shukuran sant borom alhamdulilah rabba. léegi nag mu ngi bëgg a tontu ci lan mooy melokaanu julit ñi dëgg. julit ñi dëgg am nañ ay melokaan am na lum tàmbali woon ci suratul mu'minun ma ngi indeeti juróom-ñetti melokaan. juróom-ñetti yi mu nar a wax wala fukki melokaan yi benn yi mu nar a indi fii ku nekk ngay seet ndax am nga ca wala ndax am nga yépp wala ndax amoo ca dara ku nekk buñ paree mu natt boppam ba xam. mu ne fukki melokaan yi benn yooyu bu mu nekkee ci yow yaay julit dëgg-dëgg nag. bu nekkul ci yow bu ci nekkul ci yow te amul benn ngant bu tax kon manqué le nga ku ci amul dara kon amul ci njulit dara. te loolu mooy ibadur rahman kon ndeke aw melokaan la waaye du aw tur de su ko tudd rek du jariñ da ngay mel nii pour nga nekk bokk ci ibadur rahman melokaan fukki melokaan ak benn da nga koy mel soo ko melee rek bokk nga jarul sax ngay amu turam boo ko tuddee te melo kii bokkoo. sama borom ne kon wa ibadur rahman ña ñuy tuddee ibadur rahman dëgg dey allazina mooy ñi nga xam ne yamshuuna ña ngay dox alal ardi ci suuf hawnan ñu nekk di way jàppandi. ñu nekk di way jàppandi duñu rëy rëylu ca dox ga duñu am benn melokaan wuy wane ni ñoom dañuy def takabbur ala nas te it duñu wax lu bon ku wax lu bon ñu teg ci lu baax. wa ida xaatabahum ndem wax naag ñoom aljahiluuna ñi réeree seen mbir xaaloo ñoom ñu wax rek salaaman jàmm. boobu melokaane ngoog ak ñan wala dinaag ñi nga xam ne yabituuna ña ngay fanaane sujjadan wa qiyaman di taxaw ak sujjood rek di julli di rabbihim fekk seen borom a tax beneen a ngoog.
walladina ak ñi nga xam ne yaquluuna ña nga naan rabbana yàlla asrif yàlla nga soppi an naa ci ñun adaba jahannam mbugalam safara inna adabaha naka mbugalam makaana nekk na garaman di luñ waral laziman ci képp kuy jadd mooy ñi nga xam ne waxtu wu ne ñu ngay ñaan seen borom njëggal waxtu wu nekk ñu ngay tiit ci mbugalam yàlla innaha naka safara day saat bon na mustaqaran ci saxuwaay wa muqaaman ak saxuwaay beneen bi mooy wallazina ak ñi nga xam ne ida anfaqu suñuy joxee ci seen alal lam yusrifu duñu yàq walam yuqtiru waaye duñu ko néewal wa kaane nekk na bayna zalika diggante néewal lool ba muy indi nay ak bari lool ba muy indi yàq qawaaman ak juba nga ci digg boobale beneen melokaan bi te mooy melokaanu juróom benneel wi mu ne walladina mooy ñi nga xam ne laa yad'uuna duñu jaamu ma allahi ànd ak yàlla ilahan yàlla axara beneen boobu day moo ci gën a jafe jaamu yàlla yomb nañu bari waaye jaamu yàlla moom kenn moo jafe moo tax gis nga ni ko yàlla yi indee ma allahi ilahan axar dafa bari ci ñun ñuy jaamu yàlla waaye dañuy am beneen yàlla boo xam ne moom ngay gën a fonk ci say wayjur daanaka léeg-léeg sax moom ngay gën a fonk ci yàlla loolu nag la alquran di bañ ndax kon yaa ngi jaamu yàlla waaye yaa ngi ci boole beneen yàlla beneen melokaan bi te mooy juróom ñaareel bi wala yaqtuluuna ñi nga xam ne duñu rey nafsa bakkan alati bi nga xam ne xarama allahu xaraamal na ko yàlla ila bil xaqi lu muy ci dëgg duñu rey seen morom ci zahir duñ ko rey ci batin duñu am éyna ja duñu am itam bëgg-bëgg ba beneen melokaan bi mooy juróom-ñetteel mooy ñi nga xam ne laa yaznuuna duñuy njaaloo kooku mu yàlla du ko wax rek wéy dafay am lu mu ciy teg wa man yafal ku def na zalika njaaloo te tuubul baaluñ ko ba mu dee yalqa mu dajeeg asaman ay bakkaar be su boobaa yudaafu def na fulande la wa ñeel ko al azabu mbugal yawma al qiyama wa yaxlud mu beelu fii ci safara mu haanan di kuñ doyedal kooku moom loolu la ci commenté du ko wax rek dem kon loolu ab tëkku la ñu ne waaw yow day da ngaa tudd lu nekk rek dem tudd njaalo wax ci lii lépp nee nga kooku dana dajeeg bakkaar yu bari yawmal qiyam danañ ko fulaneel mbugalam dana sax ci mbugal ma ku ñu doyadal lay doon waaw ki ko defoon ba yàgg nag mu ne yàlla du ma ko defati tuub nag kooku nu muy def mu ne kooku dana ci génn illa man taaba lu muy ko tuub na ubbi na beneen buntu su ko defuloon rek du day doy waar waxoon naa gaa yi ne bu ñu waxoon ne nañ dajale doomu aadama yépp ku mas a def zina ñu takkal la ñu saxal la benn béjjën ci jë maa ne nga génne ci mbedd mi da nga gis béjjën boo xam ne doo ko bëgg a xoolati waaye sama borom dafay buur bu baax mu ne illa man taaba lu may ko tuub ca loola wa amana mu gëm nag wa amila mu jëfaat amalan jëf saalihan ju yiw teg ko ci ju bon ja fa ulaayika ñooñu nag moom xéewal la ñuy am ndax ki defoon lu baax rek yem ca dañ ko fay lu baax rek waaye ki def lii nag bu fekkee dafa tuub te jëfaat jëf ju baax yàlla ne du ma yem ci jéggal ko waaye jëf ju bon jooja dama koy soppi mu nekk diw yiw moo tax mu ne ulaayika yubaddilullahu day soppi yàlla sayaatim seen ñaawteef ya xasanaatin mu di ay yiw buur bu baax ngoog wa kaana nekk na laahu yàlla gafuran di aji bale rahiman di aji yëram ñu ne ko loolu day xaw ma lu tax yàlla ne noonu la koy defee mu ne ndax wa man taaba ku tuub na wa amila mu jëfaat saalihan jëf ju yiw fa innahu kooku li muy tekki mooy baax na ba xam na ne am na borom te nangu nag tooñam ya tuubu day tuub ilallahi mataaban ay tuub moo tax loolu la ca yokk door a dem nag ca melokaan wi nga xam ne mooy melokaanu juróom-ñeenteel mu ne walladina mooy ñi nga xam ne laa yashhaduuna duñu seede azura ay nar lu ñu xamut lu dul dëgg duñ ko seede mukk loolu itam melokaan la bu baax na beneen bi te moo ngi aju ci moom mu ngi aju ci duñ seede ay nar moo ñoom ñaar ñoo ànd wa iza marru bu ñu romboo bi laxwi ci fo marru ñu romb fa kiraaman di way tedd
doo dem ci po doo ko walli doo fecci doo tëggi doo ko fekki te soo ko romboo sa xel du ca nekk doo ko yuurndu mooy marru kiraman wala di naag ñi nga xam ne te boobu mooy fukkeel bi ida dukiroo ndem waareef na leen bi ayati rabbihim ci alqur'ani seen borom comme ni ñu def léegi ñu jàng fu ñuy waaroo ci yàlla ñun ñëpp ñu dal di sëpp sunu jë mu ne ñi nga xam ne bu ñu leen waaree ci alquran jooju ba ñu sujjoot lam yaxirru duñu rot alayha ci kawti fi yàlla ye summan fekk ñu nga tëx wa umyaanan fekk ñu nga silmaxa waaye dañuy sujjoot fekk ñu xam lii lan la boobu ci gën a jafe beneen bi nga xam ne moo ci mujj nag mooy ñi nga xam ne seen jaamu yàlla lu mu rëy rëy gisuñu ko ña ngay ñaan seen borom waxtu wu nekk di ñaan di ca topp di ca teg loolu lay wax ne wala di naag ñi nga xam ne yaquluun ña nga naan rabbana yàlla hab yàlla nga may la naa ñeel ñu min azwajina ci suñuy jabar yi wa duriyatina suñuy doom yi yàlla nag ñu ci may qurrata ayunin seddug bët ñoom duñ yem ci baaxal seen bopp waaye dañuy ñaan sax njaboot giñ fi nar a bàyyi yàlla na baax xam nga dara gënul metti di kër yi ci yoonu yàlla bàyyi fi lu dëng ndax it loolu sab liggéey la ki nga fi bàyyi mu dëng sab liggéey la ndax alwaladu min suni abihi loolu moo tax loolu lu metti la moo tax mu ne ñi nga xam ne ñi ngay tiit ci liñ fi nar a bay ñaan qurrata ayunin wajal naa yan na nga def ñu imaman ñu di iliman lil muttaqin ñeel ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla ulaayika ñi meloo fukki melokaan yi ak benn ñii ñooy ibadur rahman yi ñooñu day kon yujzawna def na fay leen alxurfata taaxi kaw yi ci aljanna lu tax bi ma sabaroo ngir li ñu muñ ba mën a mel ni le wa yulaqawna danañu dajee fiiha ci aljanna taxiyatan am noyo wa salaaman ak jàmm xaalidina ñu di way sax fiiha foofale xasunat rafet na mustaqarran saxuwaay fii muy aljanna wa muqaaman ak saxuwaay yàlla ne yonent bi booye boo nga wax nit ñi nag ni su ngeen melut nii ak nu ngeen mën a mel seen borom faale wut leen yàlla kim faale mooy kii topp ay ndigalam di bay ay tereem te it nag su ngeen dëkkut di ko ñaan seen xol dana xoomaak da ngeen ko fàtte ndax ñàkk ñaan yàlla ñàkk barik ñaan li muy tekki mooy weddi ndax da nga yaakaar ne mënu la maye wala yorut wala da nga yaakaar ne teewut wala du la dégg te boo bari lu tak ñaan nag ba xol bi xoomaak kon mbugal mi day nekk lu war ci sa kaw moo tax mu ne qul waxal ne ma yaaba du faale de bikum ci yéen rabbi sama borom lawla duaaukum donte ko nag seen ak ñaan day faqat kadabtum kon ñu ne weddi ngeen te su ngeen weddee fa safa yakunu xal si naa nekk mbugal ma lizaman di lu ñu waral di lu ñu taqale ci seen kaw. da nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.